bokki jullit yi Babacar Mbengue la dong bi moo def woy yi jëme ko ci Serigne Touba lépp nag di waajal màggal gi mooy profité di ñaanal sama wasila bi Serigne Cheikh Abi Mbacké yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi kon bismillah. ku am xel te sellal ndox ma muy xel yow sa mbir jëmul fenn màggal gi nga def yitte mooy sa mbir. ku am xel te sellal ndox ma muy xel yow sa mbir jëmul fenn màggal gi nga def yitte mooy sa mbir. ku am xel xalaatam mooy seral xol ba sedd ngir xalaat màggal ak sunu waa jëli àndul ak di mer. bu sa am xel di daj màggal gi may bàkk waaja ngir kañuy natt muy sant ak di wooteel ko moo di gor. bu góor yëpp teewee Bamba teew maase leen te góor la ñuy lim du sëñ Tuuba amul ndend lii du nar. jom ak jikko ak yitteem ja semmal na waa gànnaar jëfu yiwte bañ kuy mooy kudul Bamba jëf na wor. kadaw nit ña daw lañ yor nu koy wër mu far nu yor kudul yow mënoo noo yor njariñ yëpp yaa ko yor. bawal saalu maksin ak Kajoor waalo jàpp ndar jaloorey sëriñ bi rekk a tax ñëpp wuy si ndar. bi gam-gam le jaa dootul fi nun Mbàkke fay sa bor asal mukk jee muñ loolu yaa ëpp ñëpp ngor. la tax Bamba maasam mas la ñëw ne lu yàlla nar ci ab jaam na ngoo noppal na ngeen gëm ku weddi nar. la tax Bamba maasam mas la ñëw ne lu yàlla nar ci ab jaam na ngoo noppal na ngeen gëm ku weddi nar. ku baaxee ni Sëriñ Tuubaa ku fiy wër ku baaxee ni Sëriñ Tuubaa ku fiy wër ko lu mu fi war bu dee fas da koy rey mbaa bu ne gis na moo ko nar. ku baaxee ni Sëriñ Tuubaa ku fiy wër ko lu mu fi war bu dee fas da koy rey mbaa bu ne gis na moo ko nar. Kajoor Saalum ak Fuuta ngi Tàmba Jolof nga wër dafay wër bu tàggoo woon nu ngay Bamba mooy la war. li war tey murit mooy waaj te jébbal ko mépp mbir ne màggal gi moo jox tal gi kon cant gee li war. murit yi la seenub sang toggal ndawal mu ñor mu woo ñëpp yaatal ndab yi taaj sant leen bu wér. ku nekk ndab la féeteeg moom mu fay sàkk naa la ñor fi man lañ ko teg Bamba ngi waayam du jëf ba wor. murit dëgg xew-xew baa ngi màggal gi rek a jar di leb mbaanu songa tool yi góob bàcc mbaanu gar te luñ bay bu nangoo nangu koy def ci bis bi war. murit diggam ak sunu waaje moo gën ci moom ngir murit màggalu Tuuba la am màggalee la war njagam feebaroo feebar yi nañ may nu bañ sa war. murit màggalu sëñ Bamba gi waaj ko moonu war di béglee ka bernde kay taral gan ña ci safar. safar bernde daa laaj ñam wu neex yàpp ci safar bu dee nag gëléem maa sax ganaar bernde daal safar. fa Tuuba teral gan ñoo ca man mbokk lii na bir dañuy génn seen néeg bàyyi seen lal ya ngir safar. fa Tuuba teral gan ñoo ca man mbokk lii na bir dañuy génn seen néeg bàyyi seen lal ya ngir safar. bu tàngee nu jox lay sër yu nooy ventilo ya far la ñuy dolli ngir yaatal bégal gan ñi moo nu war. bu tàngee nu jox lay sër yu nooy ventilo ya far la ñuy dolli ngir yaatal bégal gan ñi moo nu war. frigo ya paanoon weeri weer noo ngi koy defar njagam fur wi ak zi ak boisson ya sedd war. frigo ya paanoon weeri weer noo ngi koy defar njagam fur wi ak zi ak boisson ya sedd war. fleur yi ña ngay jekkal di pentiir ku nekk sa kër ma ngay xollu yaatal gan mbirum Bamba daala wér. nanuy santale sëñ Bamba nun sant koy nu war mbégum Bamba lañ dir tuyu bal diina dal ba sar. nanuy santale sëñ Bamba nun sant koy la war mbégum Bamba lañ dir tuyu bal diina dal ba sar. ndongali Mbaye Mbengue la taalibe borom Tuuba Mbàkke